te almaami dina la jàppale da ngeen dal ci kawam mais lu ma bëgg mooy ngir mbéy tëggal la surtout boobu ngeen fexe ba dagg bopp parce que tant qu'il est vivant la wàllu du jox si rébellion tant que mbéy est vivant la wàllu du jox si rébellion il faut l'attaquer dem jàpp ko moom ngeen rend ko daal di ko amal éleveur alors mun ko d'accord léegi da ngay bàyyi man dem waxtaan ak am xarit bés parce que kuy mbiñ mooy gaynde gi naa fexe ba ma jógee booru dex parce que Yérim Mbéy était campé au bord du fleuve Sénégal avec son armée mu ñëw waxtaan ak barab bi dama xarit bés moom Yérim Mbéy mu ngi toog wax ba teral mu ne ko luy sa tànk mu ne ko man de gouverneur moomu yebal Esmat nee na dafa kontaan si yow ndax traité bi ngeen signé te muy traité njëriñu kese bari na ay buur yu fi jaar bi ñu ko refusé woon mais yow yaa ko accepté kon mu ne gërëm di la sant waaye leen moo ko jaaxal moo di sa armée bi ci booru dex gi seen yooyu du ñoo tiit gànnaar du ñoo tiit bu jàll si te d'accord nañu pour fay impôt yi saraxol yi jóge Girima xam di indi seen gànn ay seen bétail di ko yóbbu Ndar amatuñu accès ci dex gi ndax Yérim Mbéy donc léegi loo bëgg Yérim Mbéy jóge booru dex gi tant que mu ngi ci booru dex gi rek jàmm doon loolu ko am baax na kon daa wax Yérim Mbéy mu jël armée bi yóbbu ko ci kaw ci jéeri ji ci booru Kajoor bay jàmm yi gën bare Yérim Mbéy ne ko bare amal fàtte mënu ko naam mënu ko waxul dëgg dafay kàcc waxul dëgg li ci gën a dëgg la wax li muy wax nii du dëgg ci moom intérêt kese moo ko tax jóg intérêt Ndar rek moo ko tax jóg intérêt wàllu tax a jóg mënu ko ndigal laa lay jox te ndigal jëfe Yérim mënu ko naaw jël arme ba nga def danaa ko def de ndax ndigal la waaye du dëgg te di nga gis conséquences yi man de maa ngi def loolu Yérim bi jël arme yéeg dem réunion bi am na benn càggar am na réunion bi am na càggar ñu surprendre leen càggar bett leen comme na ko Yérim Mbéy gisee jëm rek jëm jëwdin jëm bu sa sarfari jëm ñoo xam ne ñoom ñoo doon bopp armée mu sarfari jëm ñu ko boon muus daa bare daa baax daa bare jëm rek day xeex bañ jëm ko ci bët bi mu dem ba fett ko ci bët bi kaala bopp bi kon na xeex mu sarfari jëm xam ñu ko doon muus daa bare daa baax jam nañ ko fu nekk donc jam nañu ba jam jëwriñ ma jox la jam bu sax koy jëm kon bopp armée ba boo ñëwee si kër fekk Alpha di borom kër gi nekk faak du Njaay di magam nekk faak njàngmaal nekk faak sëñ Manoumbe ñuy bopp kër gi nga ñëw faagaagal leen et c'est pour anéantir le pouvoir force bi ngay jeexal noonu nag ñu jël break bi gaawee ko nag ni ñu ko yóbbu kër nee na jëm maar sa Ndar faj lu mu gën a gaaw ndax jigéen ñi dafa mënoon faj bu gaaw ndax wàll daf la soxla moom mu sa pour jëm ma joxoon ne kon ngeen bàyyi ma ci njaw man si tata ji ma ko bi si njaw alors rey fi bu ñaar fukki nit rey ni ñaar fukki nit si càggar jam ba rek jam jëwriñ jëm mu sa pour jëm moo tax bi ñuy jógaatee nag ne di ñuy dem ndeer xooli ndeer ba xam na fa nekk ñu yebal benn waay ñu gën a dem seeti ba xam Yérim Mbéy bi ngi ndeer ba nga dem ñoom seen xel dalal si Yérim Mbéy ba tey bu ñu doon noppalu ngoon nag ci benn taatu Dakar benn pël jaar